barab bi ni defé conférence bi dafa nek ci digënté Canada ak fi di Amérique ndox mi rek mo dox sen digënté ubité bi nga xamanteni mo am di juroom fukel ak ben convention bu ISNA the Islamic Society of North America tambali nañ ko waye nak juluk aljuma lañ ko tambalé imam mohammed majid wo ci délégation bu jogé Sénégal ci Touba ki nga xamanteni mo nek ci bop bi di Serigne Cheikh Barama ci lay mbacké waye juligu muju gi moy don juligu muju imam majid muy jité convention bi ndax mom kat da fay jogé ci bop bi ci khutba imam bi waxna ci lu bari ci fi nga xamanteni bi fi l'islam tollu ci aduna bi ak li nga xamanteni moy xaar deug ndaw yi nga xamanteni ñom ño nek ci l'islam rawati nañu dëkk fi ci amerique am lu bari lo xamanteni ci walu comportement seen nekkin ak seen contribution manam li ñuy ënd ci lu baax ci réew mi di amerique loolu lepp imam bi waxnako convention bi nak délégation bu am solo da bayiko ci touba ci ndigal khalif général koul mouride te serigne cheikh barama te lay jité ko imam majid rafetlu ko bu bax waye tamit ñi nga xamanteni bi ñoo bok ci isna ku ci melni docteur mohammed el sanusi mom di directeur global network ci walu religion ak lepp luy jëmal jamm ci aduna bi mom wax na ni wax deug yalla exemple touba dañ ko wara jël soxla lañ ko ci convention bi rawati tamit exemple senegal ci walu jamm ak li nga xamanteni bi moy chrétien yi ak musulman yi seen nekk ci senegal lolu rew mu nekk won nako jël comme exemple te lolu convention bi dina ci wax bu baaxa baaxa baax serigne cheikh barama tay mi nga xamanteni bi mo jité délégation bi mom tamit yëkëti ay cadeau rafetlu bu baax li nga xamanteni bi mo am fi ci convention bi am lan tan won ci li nga xamni mom lañ serigne touba sant ñu sant lay bëssam bu wacca bi magal touba gi nga xamni defal nañ ko ci at mi ñu genn fi ci amerique ba sabram def xamanteni bi am ci digëntam cheikh ahmed bachir mom mu ñëwon ci magal touba aman ci yene lool dem ci barab siar yu bari gina bëw ci khalifa bi ak lenn ci njabaru serigne touba mu melni loolu amna lu mu def ci mom ba tax sen ndaje mi nga xamni ñom at mu jott nañ koy def dara nekk ci juroom fukki at ak ben mom bëggum bëgg touba ak wone ku wone ni touba yitté wona ko bi mi ñi julli aljuma mu jëlnu ngir ñu tew fi teway wa touba gep ngir bëggu bëgg touba moy wone ni waxtu wu nek ñi ngi ci liggéey serigne touba ndax li mu def liko waral moy waccay magal touba gi nga xamni serigne bi da ko wax ñaar ko ba li am ci ñun dañuy sant yalla ci jotaay bi nga xamni am nañ ko ak imam tam defal ko ci turu serigne touba defal ko wa touba gep defal ko umma islam gep wone ñu ci kanam ñi nga xamni xeet yu bari dajina fi mu wone ni touba la dara jale julli aljuma gi ak jotaay bi ñuy def loolu kon sant yalla lañ ci def ñu ñaan serigne touba mu defal lu ci xewal gannaaw julli aljuma gi imam majid dafa jël serigne cheikh barama tay and ak mom ñu dem fa nga xamanteni bi moy sal bañuy defé walu convention bi te ñu fay xaar ay wax yu am solo di ay communication bokk na ci bu ki fi nekkoon njiitu réewu amérique di président Jimmy Carter ak président Barack Obama mu nekk loo xamanteni bi ci visioconférence lay amee fii ci Detroit, Michigan.